xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne xibaar yi dañ koy door rek kàddu yi honorable député Guy Marius Sagna moom mi day daan na jébbal juróomi question yoo xam daf koo bind gouvernement bu Sénégal moom mii muy sàkku nag ci ñoom ay éclaircissement maanaam ay leeral ak ay solution concret ci ay dossiers yu bëree bëri yoo xam ne ay intérêt public la bokk na ci lu jëm ci la vie chère, l'enseignement supérieur, le social et la santé. En publiant ces interpellations le parlement ci boppam daan na réaffirmer vision bi nga xam ne am na ko de la gouvernance, déclarant préférer une majorité parlementaire qui élève très haut la nécessité que chacun soit le gardien des biens communs plutôt que le silence qu'il attribue à l'ancienne coalition au pouvoir face aux dérives passées. Ci front boobee day wala sur le front de la vie chère, l'ULI alerté le ministre du commerce sur une hausse illégale du prix des pains à Médina Wandefa où la baguette de pain industriel est vendue à 200 francs CFA depuis le 6 mai. maanaam daal comme muy interpellé ministre bi nga xam ni mooy wàllum commerce ni ko mburu mi dañ koy yokk ca Médina Wandefa depuis le 6 mai ñu ngi ko fay jaayee ñeent fukki dërëm te loolu day mënuñ teguñu ko fenn te tarif bi nag 175 francs képp la waroon doon. député ba tey mi ngi interpellé également le gouvernement ci scandale des diplômes bloqués. L'Institut africain de management au moins de 382 étudiants de la promotion 2021 ñoom ñii day ab préjudice bu majeur la ñuy dund ginnaaw ab défaut d'insertion professionnelle en raison d'un manque d'accréditation de leur formation par l'ANAQ-Sup. ba tey ci loolu yi dans le domaine social et de l'emploi Guy Marius Sagna ci boobu nag daan lay demander ay compte sur l'enveloppe de 305 millions de francs CFA de primes promis aux agents du ministère des Sports au ministère des Sports après le sacre des Lions du football à la CAN. loolu nag daal mi ngi laaj ab régulation immédiate des jeunes du programme xëyu ndaw ñi de la muraille verte dans la région de Dakar qui cumule actuellement 4 mois d'arrière de salaire. ba tey ci plan infrastructure nag parlementaire bi mi ngi signalé l'état de dégradation très avancé et le risque d'effondrement du poste de santé et de Sagata Guet. Cette structure datant de 1950 loolu nag daal di polariser portant 73 villages présente des fuites structurelles majeures et importantes fuites d'eau. loolu nag daal kon moo tax député bi di ci àddu di laaj état bi mu laaj ciy jël ay taxawaay yu mën sëkk. député Sénégal bi di Guy Marius Sagna ba tey daan nañ répliquer au propos de la députée européenne Manon Aubry concernant les droits des minorités sexuelles au Sénégal. ci am message boo xam nag message direct la parlement bi daan nañ invité européen ci boppam nag ñu daal di libérer les femmes iraniennes ou les personnes LGBT kuyu sénégalais et se concentrer d'abord sur la libération de l'Europe face à l'impérialisme et au racisme. ci loolu yi affirme que ni c'est injonction impérialiste loolu yi day mi ngi les ab pays de marbre. Il a fermement rappelé que ces pratiques demeurant interdites sur la terre africaine et souveraine du Sénégal, ajoutant que les personnes concernées pourraient être envoyées en Europe une fois cette dernière libérée de ses propres mots. maanaam kon ñi nga xam ne ay borom ñaari tur lañ nekk ci réew mi te ñu jàpp leen moom député boobee day da ko doon kaas di wax lu tax ñuy def lu mel moo tax Guy Marius Sagna ci boobu nag génn di ko tontu di ko wan ne ñoom dañu régler seen ay problème waaye mbir yooyee moom ñun duñ ko mës a nangu borom ñaari tur yi di fa am ak yu mel. ni ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi tey ma vidéo bi jërë